di sanc ginnaaw lu jiitu it gor bu njëkk ba kañ la ban année la da bëggoon a xam ak it maanaam kañ di sanc Xelkom ak ban daal lañ jëkk sanc boo ilaa itam dafa am sanc bu ko sancoon jental ko dellu sancaat yooyu daal ak yu mel noonu ginnaaw bu loolu jàllee ñu jàmbaas ci rek mboolem daara yim sanc maanaam nan la seqal wër ak dëkkandoo yi nga xam ne ñoo ko wër xam nan la daan jëflante ak ñoom ci wàllu adduna yi yu mel noonu incha allah. waaw bu dee Xelkom Daaru Xudoos lañ ko njëkk a sanc nawet nañ ko ñaari at daara yi yëpp soog faa dem mooy ba mu ko boor loo rek ci aj ma jël tegee dafa naa bu ko nee daal at mu njëkk ma Daaru Xudoos lañ ko njëkk a bay nañ ko ñaari at waaye bu dee sanc bi nga xam ne nag daara yëpp dañoo ànd dem Xelkom ñu tànn ci yenn daara ñoo sanc leen loolu moom mi ngi ko def 1993 la sanc daara yëpp 93 la sanc daara Xelkom yi nga xam ne boobu Ousmane Ba Ndindee Daaru Salaam Touba Xelkom gannaaw ak Daaru Minnan Daaru Mannaan yooyu lañu sancandoo ci at moom. jërëjëf ci laaj bi am solo boobu ak ci tontu boobu itam kii tamit doon na laaj ne maanaam daara yi Lagan ak li ci mel ne mooy juróom-benn daara yi nga xam ne ñoo seq Lagan rek te Lagan juróom-benn leen li ci mel ne ñaaru Daaru Salaam de Digal Dooga ak kii yu mel noonu mooy laaj ne itam ban lañu sëriñ bi njëkk a sanc ak kañ la sëriñ bi njëkk mujj Lagan maanaam sëñ bi ban année la mujj Lagan ak it bépp mujjee jan waxtaan dafa mujjee def ak yéen jeexital bi mu tonteeg ndongo yi ban soññee la ci def nga xam ne tey jii ñu ko fekk. xam naa yaakaar naa nag ay xawaale yi 2000 dafa war a mujj ndax boobu maa ngi xel ko mooy digg naa aw yoon bu defoon kii waaye yaakaar naa ne daal du fi mujj soriwul 2000 waaye li wér ci wóor daal mooy 2003 ba muy wàccu liggéey desiwaatu Lagan moom. macha allah kon dem naa ci mbokk mu ko doon ko gëstu incha allah li ci mel ne itam mu ne kañ la toog xalifa Serigne Touba ak Serigne Saliou kañ la toog xalifa général des mourides moom loolu la sax ko war a xam incha allah. waaw Serigne Saliou mi ngi toog xalifa Serigne Touba